salaamaaleykum yéen a ngi ak Saalum seen émission fee mu fi ak feneen 4 pains de mie gis nga ko ma daal di koy dagg ay petit dé gis nga ko yu ndaw bu ko defee ma tas ko def ko ci sama poêle daal di koy ñëw teg ci taal bi li ma bëgg tout simplement mooy daal di dooreel sama ay pains de mie gis nga ko bu ñu croustillant wee ma teggi leen teg ne jël même poêle bi def ci ñaari cuillères à soupe de sucre kese. daal di ko yóbbu caramel voilà su ma yëngalee ba mu dem caramel ma sànni ci benn noix de beurre bu ndaw gis nga ko noonu daal di ciy defaare benn pincée sel bu ndaw bu ko defee su ma ko mélangé ba mu homogène ma daal di jël sama pain de mie yi ma dooree woon sotti ko ci yëngal li may fexe instant bi mooy pain de mie yépp am ci caramel bi voilà gis nga may ragal bàyyi ko ci taal bi mu xam ma teggi ko ci taal bi mais continuer di yëngal pour que mburu yëpp profito ci caramel bi voilà bu ko defee ma teg tuuti mu sedd daal di koy def ci sama benn cône xale yi topp la yaay njogonal yaay damaa xiif nga génne sa 4 pains de mie def njogonal bu gaaw bu neex bu délicieux bu croustillant bu am goût saf caramel neex astuce bu ndaw la ma ne naa ko partager ak yéen lii laa leen indiloon tey j'espère que li ma leen indil neex na leen bu leen fàtte abonner aimer partager soo leen amee ay questions ci commentaire yi la merci d'avoir suivi à la prochaine bye bye bisous.